beneen sujet boo xamante ne xëy na mooy actualité fan yëpp maa lay gis ci télé yi macha allah ah liggéeyaan yaa ngi def buzz ah sëriñ bi lan mooy sàmm suñu mbatit. sàmm suñu mbatit mooy collectif bu jóg di préserver suñuy valeur maanaam suñuy culture. waaw loolu mooy sàmm suñu mbatit mooy culture xam nga yéen journalistes yi nag suñu leen waxee rek ngeen ne aada ak cosaan ak yooyu aada ak cosaan aada mooy baax rek aada baatu arab la mooy li nga baaxoo def. yow collectif bi lan nga ci doon. waaw fii ñu waxee nii de manees naa wax ne ci njiit yi laa bokk. damay bañ a jox sama bopp njiit. waaye njiit li moom man lañ koy joxoñ. kam moo la ko fay ak ñan ñoo. Sénégal tamit xam nga tamit chaque fois nga dégg ay coalition yu bees ak. ay mouvement yu bees ak. jamono passé yaa ngi woon ci sàmm ànd sàmm jikko yi. waaw tey nga ne ma tamit yaa nekk ci maanaam yéen maanaam affaire yi nan la fa demee. waaw xam nga lu yëngu lu nekk la ko yëngalu ko ëpp doole lu la bett man la. boo gisee ñi maa jël baatu ne maa ko jiite. loolu mooy loo xam ne ay diiru juróom benn fan ci la toll. dafa am ko xamadi ku ñuy wax Cherif Ibrahima Aïdara mu jóg wax ci nit ku ñuul lu bon waaye wax wolof lu bon tuumaal Seydi Hadj Malick ci wax ju mu ko sosal ne Seydi Hadj Malick nee na nattu bi ko yàlla teg mooy lu mu wàcc ci der bu ñuul wane nit ku ñuul ku bon la xoolam baaxut moo yées ci àdduna bi moo tax foo dem ci àdduna bi ñoo fa gën a torox moo tax duñ tekki dara Afrique gi réew yi fi développé gas néew sax mooy ñi nga xam ne ñooy naari Maghreb bi benn réew moo fi xaw a tane tuuti Nigéria te moo yées wax ay wax ñëw ne wolof mooy fen wolof mooy sàcc wolof rek sax la wax wolof rek kay fen wolof rek kay sàcc waaye tukulóor moom lu baax liggéey rek lañ xam nangam yeggale foofu may wax ne suñu kuréel googu muy sàmm suñu mbatit ñi nekk ci njiit li am na ci ñoo xam ne ay pël lañ ci yaay ci baay am na ku ñuy wax pël bu rafet ma koy nuyu bu baax soxna Ma Sakho Ba di ci jàmbaar moom pël la ci yaay pël la ci baay man mii di wax sama ndey pël la sama baay mooy wolof kon mbir mi mbirum nit ku ñuul la ba noppi doog a ñëwaat wolof yi am ci seenu laaj mu doon ko xamadi nag ku yàgg wax yoo xam ne nit ñi taxawlawuñ ko bi yoon nag keroog maa ngi lay wax ne la jëndoon naa billet ak ni billet jëloon naa billet ak ni billet mettee ma dem di jëndi billet aw ma suñu nijaay ju baax yaat ma loo may ma billet xam nga yaat ma loo moom ku ñu ko may fa muy toog xam nga ne fu taarkàlla la ma xëy toog ba altine may wàcc ci laa jot vidéo bi seetaan ko sama xol bi yëngatu ànd ak li may doon sportif comme ni nga koy waxee sama xol bi yëngatu na yëngatu goo xam ne su ma amoon yenn jàngoro yi damay faatu loolu wóor na ma bi ma xëyee ma ne danaa dem waaye ak xol bu naqari bi ma demee ba midi di jot ma amatuma xolu taxaw wala mënatuma taxaw di def lenn ak yooyu ci laa dem woo sama jenn waay ne ko am nga billet mu ne ma déedéet ma ne ko ñëwal jël sama bos moom mu dem jël sama place dem kiyal ma ndax xol bu tàng loolu dafa bari ñu mu dal moo tax bi ñu kiyee nag ci lañ def benn collectif muy sàmm sunu mbatit noonu lay kii mbatit mooy culture ci wolof ay nit ne ci ñu fas yéene ko jébbal nee nañ procureur jëlal na mbir mi boppam maanaam auto-saisir na waaye loolu it duñu tax a daj ci mais paa bi dafa mel ni dafa wata ni maa ngi jégalu waaw jéggalu bu dul jéggalu day kokkali ndax nee na dañoo dagg ay vidéo la ca kanam la ca ginnaaw nangam nag dama ko déglu di fukki minute si tamit ana liberté d'expression Sénégal tamit liberté d'expression mooy xam nga moom paa bi xalaatam la wax xëy na bu xëy olof yi baaxuñu yow loolu dëgg la mën laa naqari mais tamit ci Sénégal la nekk. sëñ Waly yow yaa ngi dégg sa bopp. c'est-à-dire Daouda yow yaa ngi dégg sa bopp laa. waaw yow dama la koy nangul ndax dinaa la nangul lool. yow ginnaaw journaliste nga di ma laaj dinaa la nangul loolu. waaye dama lay wax ne kenn ku nekk sa péexte sa liberté. mi ngi yam fi sa bopp morom tàmbalee te. luñ fi wax li mu wax noonu wax nañ ko ñun gën a nekk minorité ci Sénégal jëli leen baat ñun ñëpp a jógandoo ànd ak ñoom ñu yemale ñooñu maa ngi lay wax
fii kii nu mu tudd sëñ Ba Sall fii la ñëw wax waa jàngu bi chrétien yi. waaw lu yàggul rek jekkul jaaduwul. ñëpp jóg mu tuub ko ñu jéggal ko. fii la Gaston Mbengue wax Barthélemy Diaz loo xam ne am na mën na koo layal ci ne seen jàpp ne ci politique ak wala naa nga wax na lu ëpp ñu wax ba mu kii ko waaye li kii wax la kenn masta wax fekk ñoo xam ne ñi ngi 40% ci Sénégal nga ne ñoom rek ñooy sàcc ñoom rek ñooy moom lan lañ ko sàccal lan lañ ko jël waaw kay foofu laay tàmbalee moom ñëw na ci waxtaan wi tàmbali di wax ne am na lu fi xew dafa amoon ku doon ñëw di fi sàcc kilimam la ne moom lañ doon sàcc jotuñ koo sàcc nee na sax sàcc bi dof la ndax dafa diis mu bàyyi ko fi caméra foofu sax mu fen fa fen yu rëy ndax nee na caméra bi la dagg fil gi xamul ne caméra bi infrarouge soo coupé courant bi day jël waxul dëgg infra mu ngi jaawale lëndëm ak coupé courant infrarouge bu lëndëmee day jël daa bu leeree leneen moo jël mais bu lëndëmee du tee muy jël waaye la nga xam ne moo koy joxo mu baj muy courant bi bis boo ko daggee dootul jël ñëwaat na nee na 300 volts la fay def ku fa taxawati ku ko laalati dee ndax nangam ba ne ndax waa ji li tax mu mën a dem li mu nekk 220 moo tax mu mën a dagg loolu yëpp ñàkk a xam foofu xaar ma daane ñàkk a xam mooy loolu 380 volts lay wax te nit ñi mën a intervenir ci 220 noonu la mën a intervenir ci 380 volts 380 volts doonul lu may day nekk triphasé day nekk 3 fois plus neutre boo ci laal bu jox la 380 220 nag day nekk benn fois benn phase ak neutre gis nga 380 ñetti yooyu benn boo ci jël boole ko neutre bi moom moo lay jox 220 kon loolu mu wax lu mu xamul mais yooyu fi mu ko yëkkatee n'est-ce pas ci benn chaîne la ko doon yëkkatee waaw seenam la Serif Dabakh TV la tudd maanaam kon li muy wax foofu kon ñoom dafa neex journaliste yooyu quoi waaw moom loolu ab seenam la sitam la xam nga nit ñi foofu la ñu kii maam nga am sa site boo xam ne moo lay waxal li nga bëgg a wax nga ci jàkkaarloo di àddu waaye mbir mi li ci neex yëpp mooy li ci am solo mooy soo ko xasee wax nit ñi génn nañ dégg nañ ko xam nga da ngay jël ku mel ni Penda Ba nit ñi loolu lañ lay wax man nga ne dafa nekkoon ci groupe WhatsApp maanaam nekk na faa ki nit ñooñu wax jox ko mu wax delloo leen amaana moom sax mënoon naa génne liñ ma wax a gën a metti wala yu demee noonu wala sax ñu ne kii ko génne ci WhatsApp bi moo ñu tooñ loolu yëpp mënees na ko koo baal ak yeneen yu ñuy wax mais lii day loo xam ne nit ki dafa toog yorub teleem toog dal ci askan woo xam ne mën nañ fi lu mu néew téeméer boo jël ñeent fukk ak ñeent loolu dafa xaw a doy waar te li ñuy rëqe ndigam nii buñ ko defee dañ ko defal askan ndax askan woo gis dana am ñuy juum waaye ñuy juum nañ leen di teg ci yoon maa ngi la koy jox niral rek weeru koor wii du jub Sénégal dafa mel ni saa yu weeru koor wi ñëwee au lieu askan wi dajaloo ci booloo waaye dañ ciy tasaaroo ndax lan da ngay gis waaraate katab boo xam ne murit la war a wax luy yemale nit ñi kanam wax ba tooñ cokkaas koo xam ne tiijaan ba gis ci boppam wala keneen ak keneen gis ci boppam wala waaraate katab tiijaan bopp ñëw taxaw dal ci kaw murit yi gis ci seen bopp wala nangam dérive yooyu moo tax kuréel yu mel ni jóg nga xam ne kenn ku ci nekk lii ñuy wax ngóliir muy micro dafa doon lu doy waar lu mën a taal dëkk képp koo xam ne boo ciy wax dees laa war a defal loo foon la maanaam formation ba ca war nga doog a am xam-xamu di ubbee waaye du n'importe quel discours nga war a mën a tenir di ko wax ak yi fii dañ fi dëkk ñun ñuy ay jullit ñu ëpp fii ay murit nekk fi seq kooki tijaan ak xaadir ak laayeen seq kook waa bois sacré bi seq kook ñi ñuy wax kémit ma koy wax kémitisme sax bu li ko gën a développé bari na ci loolu ci xeebaate ndax tey da ngay gis ay gone yoo xam ne nii ay jullit la ñuy doon judd ci njullit dégg ñuy wax di tuutal nit ku ñuul mu dem a dem ba fippuloo leen ñu dem jël beneen diine man gis naa ñu mel noonu am na ci ñoo xam ne bokk naa ñoom club house doon waxanteeg ñoom tur wi nga xam ne moom lañ may tuddee muy Saa Wolof bi may wax ak ñooñu doon jullit àqan doon murit àqan di wax ak ñoom li ma àndut ak ñoom ma koy teg dañu noppi am koo xam ne dafa ma jël ci suuf ne ma man saa jàpp moo ne yow jullit nga ndax ni ma la gisee ni nga bëggee suñuy valeur africain nangam naa ñoom jàpp nañ ne maanaam lu ci ëpp nag ci waaraatekatu diine yi xam nañu fépp ba mu des réew mi
danañ la mën a wax la ca Arabie Saoudi wax la seen histoire wax la ca Koweït wax la lii waaye dañuy umpale Sénégal ka ci jàngee ji ci France xam De Gaulle xam ku nekk réere mag ñi nga xam ne suñu mag ñi ñuy wax tey di leen waxal mbaax ak yooyu li fi baax ñoo ko yokk waaye dañoo fekkoon ay nit yu leen ci nàmpatal suñu ay cosaan ak suñu ay yooyu ñun aada ji ñu yoroon aada ju rafet la ñu am bi lislaam ñëwee daf koo yokk léegi nag bu nit ñëwee bëgg a waaraate jël ceddo gi ñëpp def leen ñu bon da ngay gis ku naan la Lat Joor Maba Joxo ko tuubal Maba Lat Joor ñetteelu maamam ci njulit la judd ma koy wax nit ñi jàng alxuraan teel koo wattu ak ñu demee noonu nekk julit ak xan tey loolu lañ lay wax boo jëloon fanweeri dammeel ak yu teg yu kajoor yëpp amul ku ci doonu ab julit lii dafa jor ñi nga xam ne ñooy waaraate xam réew mi njëkk xam suñu mbatit xam lislaam gi ñuy waare dégg arab dégg wolof wala dégg suñu yenn làkk yi doog cee mën a waare doog cee mën a ubbi seen mouvement bi association bi noonu la kii ku ci bëgg adhéré nan ngay def waaw adhésion bi moom jafewul da ngay ñëw am na groupe WhatsApp bu ñu def sàmm suñu mbatit mën nañ la yónnee lien bi nga dugg képp kuy nit ku ñuul daal mbir mi naqari la ñëwal ci ginnaaw ñu tag la ñuy def am na cabinet juridique boo xam ne moo jël mbir mi jëlal ko boppam di ci liggéey bu am solo fan yi ñi ngi war a def benn janoog presse bi conférence de presse leen ci invité yéen waa Banlieue TV ci liggéey bu rafet bi ngeen di def ubbaluñu kenn suñuy bunt waaye bëgg nañu it di soññi chef de l'état Macky Sall ànd ak réalisation yi nga doon wax fii yëpp mu def mu rafet ñu di ko ci rafetlu waaye am na li ñuy wax bilan immatériel dara li ci baax bariwut bokk na li ci gën a sooxee mooy boo di compter ci biiru xeet gi ñu gis nit mën a taxaw ne dañoo war a défendre suñuy vote nangam génnee jaasi ñun pël yi nangam wala ñun askanu sàngam nangam yooyu ñu ngi ko tàmbalee di gis nit ñëw saaga ay wolof lëmm ndax lan dafa bokk ak yow wala dafa bokk sa parti wala ba mu koy def di def vidéo mi ngi sol di setu APR ñu daal di nësal bàyyi yooyu baaxul nit ki bu bokkee ci yow ci nga war a gën a tàllaloog noonu ram man ki bokk ci man def lu yoon kooku laa gën a mën a teg ci yoon réew mi Senghor yor na ko mosuñu am jafe-jafe yooyu Abdou Diouf yor ko Abdou Diouf am na benn émission boo xam ne TV5 la ko def xaw ma ban ci dëkk ñu koy laaj mu ne wolof la li tax mu ne wolof la te moom baay ba di séeréer yaay ja di pël ci wolof la xam moom la dégg ñu koy wax ak yooyu tey jii tey da nga gis ku naan la sëñ Touba Haalpulaar la woon wala nangal sëñ Touba Haalpulaar la am na askanam nga fekk ci Haalpulaar waaye am na foo koy dem mën a dem ba sëtale kook yonent bi lu tee ñu ne naar la ñun ñëpp ci aada ba la ñu bawoo waaye képp koo xam ne am na làkk boo nekk di ci teg nañ la ko nangul wolof yi dañoo yàgg a sonn ci yu mel nii amu leen yow ku mat 44% ci nangam ñu naan la amoo histoire wolof amut dafa am loo xam ne émission bee ko laajoon ma bañ a jël temps bi waaye doon naa la indil lii mboor mi dëgg-dëgg li tax ñu dem banaan ñu wolof amut fi mu dare ak yow xam naa danañ amaat yeneen jotaay incha allah baatu wolof man yàgg naa daal ci samay émission ngay wax baatu wolof te doo ci dugal benn waxu tubaab maanaam yow da ngay jàngale wolof wala waaw damaa jàng wolof mën naa jàngale wolof waaye nekkuma di jàngale wolof dafa am beneen liggéey bu ñu may liggéeyloo ci kuréel gi maanaam li ñuy wax farayang maanaam nekk seen ambassadeur ci yeneen comme diggante yi ak di lëkkale yu demee noonu ci laa nekk mën naa ko waaye yenn saa yi booy wax ak nit ñi danga leen wàcceel mbir mi wala nga wax ko tekkil leen ko comme ni ki ma waxee ne sàmm sunu mbatit mooy culture te da ngay dégg journaliste yi di wax yeneen naan aada ak cosaan ak environnement ñu naan la alam bi ak yooyu te environnement tuddul noonu environnement mooy kéew mi ba tey yéen seen émission waxtaan ak fii ci BTV la chaîne qui fait la différence sur les réseaux sociaux ba tey ak suñu waa ji suñu waa ji sa ki Saa Wolof Ablaye Cissé